jërëjëf mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun Johnson 220 ans gardien de but international Sénégal bii di Edouard Mendy démb si jongante bi Thiès doon amal bokkul woon ci feuille de match bi ci fàttali moom Edouard amul benn gaañu bu ko mënoon te fu mu bañ a bokk ci jongante boobule. La Gazzetta nekk foofu la ca Italie journal bi mi ngi xamle ni Inter de Milan dina proposé ci lu yàggul joueur bi di Marcus Thuram benn proposition de contrat bu toll ci 5 ans avec un salaire annuel bu toll ci 5 millions d'euros. Média italien bi di Corriere dello Sport mi ngi xamle ni Olivier Giroud soo moytuwul mu prolongé aventure bi ak équipe bi di AC Milan ci fin de saison bi le contrat ak Milan di jeex ba tax na AC Milan du ko proposé benn contrat d'1 an avec une deuxième en option. Cambio de planes loolu lu Mundo Deportivo xëy titré joueur bi di Sergio Busquets gannaaw bu mu waxtaanee ak Xavi dafay desandi foofule ci FC Barcelone mu waroon fa jóge bu saison bi jeexee waaye FC Barcelone dañoo nekk ci ay difficultés financières te day metti ci ñoom ngir ñu wutal ko ak remplaçant ci jamono jii. Le duo Neymar Mbappé daañu teew tey ci seen jongante biy dox seen diggante ak Strasbourg bu Habib Diallo. Real Madrid mi ngi avancé ci dossier Jude Bellingham bu baax tey club bi door na ay discussion ci digganteem ak njegeñaale joueur bi.